Baax mais saa ci yow laa koy doore naka ni démb gis ne ndajeem des conseils des ministres également am ñu gis Ahmed Aïdara mu ne ay bonne volonté ñoom taxaw nañ teemu pour dox jàmm ci diggante président Bassirou ak i Ousmane Sonko moom sax demoon na ba prévoir ne am na ab décret bu ñu teg pour daal di fa jëlee kii di Ousmane Sonko ci njiitu li nga xam ne moo di boobule gouvernement. waaw loolu la ñuy jariñ. oui ñaar ñoo xam ne bu ñu tàqalikoo li mu mën a yàq ci réew mi diggante Sonko ak Macky Sall am na fu mu yeggoon yéexoon nañ koo wax ku mel ni sëñ Mountakha bi mu ci jotee dégg nga ni mu taxawee man démb def naa benn appel boo xam ne dama wax di ñaan di los gombaanu xalif généralu Laayeen li tax ma koy wax nag mooy moom dafa dëkk ci biir Ndakaaru dëkk raw dëkk Yoof waaye bu ma xoolee ci xalif général yi ñu yàlla may moom la ci ay atam gën a féete ndaw di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te mbir mi bu yàqoo du mbiru politique rek ku yaakaar ne Ousmane Sonko ak Diomaye da nga koy teg ci dimension politique rek te fekkee woon diggante Senghor ak Lamine li fi yàqu ak li fi xew 68 wala nangam ñoom ñu toog ne ci tekk wala ay nit mën leen koo yeggee wax leen gravité mbir mi. ne ci tekk bu boobaa bu ëllëgee bu dara xewee li ñuy wax mooy ëllëg histoire dina ne bi mbir mii di xew yan xalif la fa fekkoon. moo tax sëñ Mamadou Lamine Laye Al Amin ñoo ngi koy ñaan ni ci ay nit di jóg di doxe bonne volonté yooyu. moom sax tudd na ku mel ni Pierre Goudiaby Atepa seen nijaay la. loolu la man gis nga mbir. Malick Gakou également tudd na ko. Bien sûr parce que problème bi man dama jàpp ne ñi jóg ñëpp mën naa ne ngir réew mi tax ñu koy def avant dara. parce que ñii fi ñëw ñaar ñii ñëwoon pour defar réew mi moo leen boole ñaar ñi kóllëre moo leen boole ñaar ñi ngor moo leen boole. buñ demee ba yegg si fii tey buñ doon xool lii ki ci jóg di def réew mi nga ko njëkk a defal. waaye président Bassirou nga ko njëkk a defal moom mi yor pouvoir tey mën a dindi mën a dàqe mën a def lépp te nga xam ne bu jëlee benn décision bu mu jël day indi jeexital Ousmane la mu mënoon a def tey luy indi jeexital mënoon na koo wax wala mu def ko keroog ci meeting bi waaye boo xoolee dafa sagal ci meeting bi même président Diomaye pourtant xam na lii xamoon lu raw lii. xamoon lii raam lépp fekk ko fi mbir mi dafa am lu xew ak ku ko xewal ak ku ko amal ak ku tax mu am bu suñ borom jàllee kooku lañ ci bëgg a yëlëb dindi ko ndax saytaane bu jóg comme ni ma la ko waxee sànq loolu nag bu amee tey réew mi bu amee ay kilifa dëgg fii lañ koy xamee balaa dara ñaaw te mënoon naa gën a jóg nit ñi nag dafa am loo xam ne am na bu dee privilège rek njariñ loo fekke ci saa si système bi fi doon am moo la koy jox waaye bu fekkee ne nag privilège ngay wut ci ña Sénégal li ëpp sëriñ si la ñu gëm muy ñi ciy murit ku ci am ay milliards balaa sa xolo sedd nga dem joxe ci àddiya ka cay tiijaan ka cay laayeen ka cay kon bu ñu fexee ba système bi ñii di taxawal mu antu ak niñ ko bëgg a taxawalee liy am après mooy nit ñëpp Sénégal dinañ yokk ba yëg ko te taalibe yi bu ñu yokkoo ba yëg ko seen mbégte day doon mbégteem sëriñ si moo tax ku ciy defar tey sa bopp nga koy defar li xew nag xew na ba noppi bu ndox tuuroo an bàq des Bamba mbir mi daa ñaaw ba noppi non waxtaan am na mi ngi am waaye ba léegi nii daa ñaaw ba noppi ndax bu waxtaan amul woon démb amaana mën naa am doo dégg ñu ne Yacine Fall par intérimaire loolu mooy dëgg am na ñu taxaw tembe parce que affaire bi déclenché na ba pare rouleau compresseur déclenché na ba noppi jóg dem pour rajaxe li muy rajaxe loolu am na rouleau compresseur bi dafa am lu ko gàllankoor lu ko wàññi muy déclaration bi Sonko def keroog te déclaration bi mu ko waxee ñi jóg di def pexe yu ñaaw yi soccu nañ bay reene waaw kay maanaam bu ñu xamoon ne Sonko bu taxawee ci boo déggee sax ni journal yi bindee keroog ak ñeneen saytaane yi daa layaami lañ wax
Sonko bi ñu xamoon Sonko mesuré mooy li ñu wax rek xam nga Bamba Sonko yàlla dafa dogal dafa wax ak ñun gis nga na mu defoon bi mu ñuy joxañ président Diomaye pexe ya mu defoon ba après la mu def jiitu di ñu fàttali quel cap ban cap lañ war a jël tey moo nekk nii nga xam ne daf ñoo waxal boppam ne ñu am na ñoo xam ne ñi ngi jóg ne dafa bëri ay principe parce que xam nañ loom xadaram su gisee ne lii mooy dëgg la ko dara du ko tee wax xam nañ ko. ba tax dégg naa sax ci ñu bëri ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème dégg naa ñu naan démission am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe am na buñ ko poussé rek dina démissionner fenn laa demul. moo tax meeting bi mu ko annoncé keroog ñoom dañoo jàpp ne maanaam almet gi lañ naroon a jël di taal waaye kiñ jàpp ne moom lañ waroon a taal sànni ko almet mu dugg ci mbopp mi kon kooku sax waxuma la mi ngi jëm ci mbopp mi waaye daa yor siwëb essence day gën a yomb ci ñun waa ji siwo boobu ñu yaakaaroon ne essence la bañ xam ne essence la mu ne ko tegg jël ndox mu sedd ndox mu sedd bi mu yeggee sotti ko ci mbopp mi fii à la place de kii du ma utiliser xar mbopp mi laay wax xoolal keroog ni yàlla dogal dama lay wax ne président Diomaye waxuma rek déglu nit ñi mais na déglu jaww ji séeréer la xam na déglu environnement bi ba ci asamaan si tey mi ngi wax ak Sénégal mi ngi wax ak njiitu Sénégal lii nii ñu koy digal du ci am ndam te Sonko mi pareegut ak Sénégal pareegut ak moom dafa dugg ci histoire wax naa la ne Sonko nit la boo xam ne na mu la bëggee wala ni mu féere ci boppam ni ñu bëree principe mën naa tax mu def réaction spontanée bu baaxut sax ci moom ba mbir mi yàq li muy yàq waaye Bamba yëgal ne su la Sonko considéré comme warkat bu la Sonko considéré comme adversaire pour ne pas dire ennemi mënatoo def lu ko saf li muy defati ci xel ak xalaat la koy defee te boo gisee Sonko ni mu réussir ci Macky Sall nga mën a xam ne xel moo ko ci génne ak xalaat même bu dee jàppoon na bañ ne bëreet jàppoon na ne non waa ji du yegg fii léegi nag tey foogewul woon parce que bi muy tànn nit ñi fàttali na ko tànnul woon Diomaye rek da ko tànn ko ci ay moo ki nit dafa tànn Habib Sy elma transition la ak yooyu noonu déedéet xam nga loolu yëpp dañoo bëgg a pervertir histoire yàq wax moo tax man Bamba sama livre bi ma doon bind dinaa ko gën a kii parce que li xew suñu bët ñun ñëpp xam ni mu demee tey yow ni nga ma ko laajee xam naa da nga ma ko laaj rek parce que da nga ko gi mais ni nga ma ko laajee sax mi ngi participer ci manipulation bi nit ñi di def commencé déggoo ni ma dama ne la xam naa da nga maa laaj pour bëgg rek moo wax la ni ko journal yi bindee kon kay sang naa la ba nga set li Sonko def ak Diomaye fi mu toll nii moom laa nekk di def ak yow di du ma la may loolu sama diggante ak yow rek président Diomaye war na cee xàmmee Sonko man taxawaayu Sonko laa taxaw fi ne toll nii Habib Sy avant Habib Sy ngay wax da ngay wax Pastef Abbas Fall la Birame Souleye Diop El Malick Ndiaye Guy Marius Sagna bi leen Sonko tànnee kenn ku nekk ci ñoom ba pare xam nga lu mu defaat dafa laajaat kenn ku nekk comme tey mu jël ne Guy Marius Sagna laa fi bëgg a teg luy sa xalaat El Malick luy sa xalaat ci candidature Guy Marius wala mu taxaw ne la Abbas Fall nag luy sa xalaat ci candidature am Diomaye Faye luy sa xalaat ci candidature am noonu la ko defee Abbas Fall noonu la ko defee Guy Marius ci ku ñu laaj mu ne ñun comme ci téye tànn ku dem ku dul Sonko li nga war a def mooy candidat de transition
mais Sonko gisut loolu moom gisut demi mesure parce que loolu yeneen paramètre la nit ñi mën nañ la ñuy dañoo paree baarayigoo Sonko dafay anticiper ci lépp te boo xoolee mbir mi ba nii muy demee bu dul woon ak anticipation affaire bi dund nañ li ñuy dund parce que boo yàq dara gaawaay ba mooy tax nga mën a def li ngay def mais stratégie am tax na mu pousser affaire bi ci noonu Guy Marius wax na mu gisee mën naa laa wax ku mel ni El Malick Ndiaye parce que lu baax la moo tax ma koy wax xam nga lu mu wax biñ ko laajee candidature Diomaye wala candidature moom ak candidature boppam ak candidature yéen dane candidature Diomaye jàpp na ne moo gën parce que li tax mu wax loolu mooy xamoon na ne Sonko yàgg na ko wax lu baax ci Diomaye qualité yi Diomaye te boo suivre Sonko fu mu teewut Diomaye la fa wóolu bi muy dugg ci élection législative 2022 boo jëlee première Sonko deuxième Diomaye su may wax loolu nag mooy ci côté góor ñi laay wax mooy Sonko la woon Yacine Fall nga dem septième mu ñëw nekk Diomaye maanaam mooy deuxième homme bu ñëw après moom bi mu demee bay tànn it dafa jëloon vidéo yu mu def na vidéo pour Habib def na vidéo pour kii def vidéo pour kii mais bi mu éliminé candidature Pastef yee muy Guy Marius Sagna di El Malick di Abbas Fall la candidature am la tànn ak bu Diomaye parce que gars yi laloon nañ pexe yoo xam ne xoolatuñ ndax lii yoon la wala du yoon mooy li Macky Sall bëgg a def lay def mooy ku xaritoog Sonko sax doo bokk gis nga kaawu Cheikh Tidiane Dièye mais Habib Sy moo nekkoon seen carte boo xam ne nii moom la ñu waroon a gën a préserver parce que suñ demee ba gars yi jalgati fa la ñuy dem te bëggu leen a may dara moo tax mu jël Habib Sy jël parrainage yële yi gën a wér la ko jox moom boppam sax parrainage bi nga xam ne moom la Ahmed Aïdara bu mottali ak beneen bu nitu Habib Sy gi mottali moom boobu la jox boppam xam nga lu taxoon parce que li nga doon dégg la mais Habib Sy moom biñ koy ruumandaat jëlee nañ ko fi histoire otoom buñ ko nangam ak nangam wala nangam kon bi muy teg vidéo boobu di wax ne su ngeen jotee bii mooy ne Diomaye wax ñu lam ñu wax ci Diomaye Bamba su Sonko ne woon Bamba la tey la Sonko di wax nit di ci teg baat waxantuma la ak nit di ko nangam bi Sonko yor pouvoir dalaa jox mooy li Maada Ba di wax ba ma amee jox naa la léegi nag bi Diomaye amee as gor la moom Diomaye bu mu ñu jox xel ne bi mu yoree doole moom kan la war a duma xanaa mooy ki ko nandal ki nga xam ne boo masaan di wax nit ñi di la mokke naan la amoo mbagg yu yaatu yu mën a tax boo jëlee waxi Abdourahmane Diouf ak waxi Mimi Touré ñépp ñi nga xam ne ñi ngi fii taxaw tey nga déglu seeni wax avant mbir mi di am nan lañ gisee woon Diomaye wala ñii di wax tey ne dañuy sang wër Diomaye nan lañ ko gisee woon ñoom ñii parce que bi ñuy nekk spolié ak bi ñu demee ba amatuñu alternative xam ne Diomaye ji Sonko joxoñ na ko ba pare te affaire baa ngi commencé jàpp ñëw ñooñu mënoo leen a boole Pastef li koy xañ yépp mooy injustice lay bañ ña fa daje ñëpp injustice la ñuy bañ Mimi Touré mii ñuy wax tey dañ ko def injustice ci assemblée waa Pastef Yewwi képp rawatina waa Pastef ñoom ñoo ko taxaw aar ko yir ko bi mu paree ñëw ci ñoom Sonko jox ko loxo loolu pour dimbale nit ki la bokkul ça n'a rien à voir ak leneen moom bu mënee wëlbatiku comme li la tàmm kuy xeex sa noonu mën koo utiliser moom bu mënee nangu loolu président Diomaye bu mu ko nangu sama papa nag dafa maa woo démb ñaan ma ne ma nu ma ko mën a gën a waxee président Diomaye ndax man du ma offensé kenn lam ciy xalaat mooy ëllëg jubóo bi wala nangam nag xam na ni ma mel ci Diomaye sama papa loolu la